بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بك جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, dañuy wéyal tomb bi ñu nekkoon démb, muy ay teggiin. mbokk yi, ay teggiin dafa ëmb mboolem jikko yu rafet yi, jikko yu yiw yi. jotoon nañu andi ca waxtaan wa jiitu lenn ci ngëneeli jikko yu rafet. bokk na ci ngëneeli jikko yu rafet li sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna min xiyaarikum axsanakum axlaaqan. bokk na ci seeni tànneef ki gën a rafeti jikko ci yéen, maanaam ki gën ci yéen mooy ki ci gën a rafeti jikko, ki ci ëppi teggin. te sallallahu alayhi wa sallam li doonoon mission mooy mu defar jikko yi, jàngale di wone jikko yu rafet yu mat sëkk. moo ko wax innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaaqi. jullit bi nag li ko gën a war mooy sàmmonteeg teggin yi dox diggam ak boromam. lépp lu mu koy ñaan mu sàmmontee caag matam gi moom yàlla. bépp jàmm yàlla bu muy def mu sàmmontee caag kàttanam gi, sañ-sañam gi, mbaaxam gi ak yërmandeem gi. muy jëflanteeg yàlla ne jaam ak boroomam ci toroxlu, mu xam ne amul benn kàttan bu ko mën a musal ci lu yàlla nar ci moom. amul tamit menn pexe mu ko mën a may lim bëgg. mu xam ne ab jaam dong la bu ñu sàkk te kenn tàgguwu ko ca, di doxal ab dogalam nam ko neexe ci moom yàlla subhanahu wa taala. muy ku tële bu ko yàlla dooleelut moom jaam bi, di ku ñàkk bu ko yàlla mayut, di ku umpule bu ko yàlla xamul, di ku réer bu ko yàlla gindiwut. moom jaam bi mu bañ a gis mukk ne lu nekk ci moom pexey boppam la. bokk na ci teggin yi jullit bi war a takkaayoo diggam ak boroomam mu bañ a gestu lu dul yàlla, bëgg yàlla ba laneen lu muy bëgg da koy bëgg ngir yàlla, lu muy def mu di ko def ngir yàlla, lu mu mën a doon mu di ca gis yàlla. bokk na ci teggin yooyu sàmmoonteeg bëggug yàlla waxtu ne muy moytoo tàbbi ci lu naqar yàlla. mu am kersa diggam ak boroomam ci gis gi mu koy gis saa su ne fu mu mën a toll, ba nga xam ne dina rusa def dara lu dëppoowut ak bëggu suñ borom subhanahu wa taala. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu nee na inna allaha ja'ala makarima al axlaaqi wa maxaasinaha waslan baynana wa baynahu. mu ne yàlla dafa def jikko yu yiw yi, jikko yu rafet yi muy li ñu jokkale ak moom. mbokk yi, li lay jokkale ak yàlla nag lu mat a fàggu la, lu mat a fonk la. mbokk yi, war na ci jullit bi tamit mu sàmmonteeg teggiin yu dox diggam ak nit ñi. ku la mag nga wekk ko,
koo mag nga yërëm ko def sa morom ne sa bopp warmal mbindeef yépp ngir jëmmi yàlla mi leen bind moom leen doo doyalal kenn doo doyadal kenn doo ci xeeb kenn ak lu ñu matadi matadi doo jàpp mukk ne yaa ci gën kenn kenn ku ne nga jox ko xàqam ak wàccuwaayam ngay toroxlu tey bañ a kawe kawelu ak rëy rëylu seen kaw ngay bañ a jaayu ak a wonewu ak lu la yàlla mën a may nag di tàllal sa kanam koo ci mën a dajeel tey nooyal say wax ak ñoom di rafetal sa njortu ci ñoom tey bañ a luññutu seeni mbir di leen jéggal seeni rëcc rëcc tey bañ a toppante ak ñoom ci seeni njuumte ku ci sàkku ndimbal baa ak laabiire baa ak gindiku loo ca mën nga def ko ku ciy wax ak yow nga déglu ko ci xorma tey wattandiku werante ak dàkkasante bu ci lor kenn ci jëf ak ci wax ku ci sa njuumte dal ci sa kaw nga jéggulu ko noonu la sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam jikko woowoon te teewut moo fi gën boole kook woyofoon lool lewet bari yërmande abdullah ibnu busrin radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam bu masaana ñëw ci buntu day taxaw ci wetu ndeyjoor ga walla ci wetu càmmoñ ga waaye du ne màkk bunt bi rekk bu ko defee daldi ne assalaamu aleykum assalaamu aleykum buñ ne ko jàllsil mu jàllsi bu ñu ko waxul dara mu wàññi ko loolu lépp di ay teggiin yu muy jàngale ku mas a jàpp ci loxoom du bàyyi mukk fi ak kooku bàyyiwut xale bu ndaw sax bu mu dajal ci mbedd mi mën naa jàpp ci loxoom yóbbu ko fu ko neex bu rombee xale yu ndaw yi da leen di nuyu moom sallallahu alayhi wa sallam mag ak gone ñépp la jox cër ñépp la warmal bari kersa lool ba du sikkalu ñam doonte ñam wa dafa am sikk bëgguta def kenn tamit lu ko naqari ba tax na ku masa def lum lay jubbante ciy teggin ak xorma la lay jubbante ba doo ci gis sa bopp doo ci am dara lu la naqari loolu nag doon royukaay bu rëy rëy ngir jullit ñi moo tax subhaanahu wa taala wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha wal yawma al axira wa dakara allaha kathira képp ku yaakaar yàlla te di ko fàttali ko lu bari te gëm ne bis penc luy am la defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sa royukaay def naa ci moom jikko yu rafet yu ngeen mën a roy ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam nee nanu ittaqillaha xaytuma kunta wattabici sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasanin mu ne ragalal yàlla foo mën a nekk boo jumee ba def bàkkaar gaawal toftal ca jëf ju rafet da koy far subhaanahu wa taala moo wax ne inna alxasanaati yudhibna sayiaati jëf yu rafet yi dañuy far ñaawteef yi sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne te nga jikko woog nit ñi jikko yu rafet yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci waat ci yow nga julli ci ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam doonte danga naan sallallahu ala muhammadin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sallallahu ala muhammad dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf